أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاف يسري من بعد الكور مديم بيري في الأنبياء. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bañ santee yàlla julli ci yonentam bu tedd ba di sant sunu yaakaar Cheikhul Khadim waaye di yeesal sunu ngëm ak sunu jaayante ca murit bu mag ba di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Murid Dina di nuyu bu baax ak a ñaanal Serigne Mountakhal Bachir mi nga xam ne moo toog toogaayu Serigne bi di ñaan sama borom yàggal ko loolu te wéral ko noonee it lañ koy ñaanale it bu baax jàmbaaram ji di Serigne Amdi Khady Fall sama borom yàggal ko loolu te wéral ko di nuyu mbooleem kilifa diine yëpp rek waaye xam ngeen ne tey ci ajuma ji muy bisub Kazu Rajab di bisub Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké ñu ñëwoon tey fii ci jumaa ji waaye fii ci barab yi gannaaw bañ siyaaree jëmm ju baax jooju di Cheikh Mouhamadoul Fadal mi nga xam ne ñoo ngi ñaanal bu baax ki nga xam ne moo ko fi toogal di Cheikh Aboul Baraka sama borom yàggal ko loolu te wéral ko ñu ñëwoon nag tey fii ci barab yi waaye fii ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall gannaaw bañ ñëwee siyaar si ko waaye nag jàll ca wan leen jàmbaaram ja di Baye Cheikh Ndaw bi nga xam ne bokkoon na ci kéemtaani maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne moom la njëkk a am turandoo ci kaw suuf kon mbokk yi dañuy ànd ak yéen ñu dem topp barab bi waaye wan leen barab bi histoire bi nga xam ne it mbooleem borom xam-xam yañ fay fekk danañ ñu leeral lu baree bare ci jaar-jaar yi buur yàlla googu di Baye Cheikh Ndaw kon dañuy ànd ak yéen ñu dem topp loolu incha allahu rabbi jaa ngeen jëf. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Rabbana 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 la ilaha illallah, doole mbaa faal ngërëmaaw maa lee faal yu gëndoo addi Baye Cheikh Ndaw mag ñi Cheikh Ibra yaroon ci gébb ñu ci baree bari ñu ngi fi tëdd ñoom maa bira Yacine Fall ñoom ak bu buy ngeen nag mag ñëpp ñu ci baree bari ñu ngi fi tëdd am na ci ñooñ sax dem nañ ba seeni barab réer ndax dañoo waxoon ne ñoom ku mel ne sëñ Mor Ndiaye tomb del dafa waxoon ne daa ngelaw ma ñëw day ngelaw ma dellu waaye fi ne soriwuñ Cheikh Ibra fii soriwuñ digg Baye Cheikh daanaa gis ci ay jamono yàgg góor gu ñuy wax Baye Saa Baxaw Jeng ci diggante bi xam nga léeg-léeg ni ñuy toppalee birig yeeg tur yi loolu xaw maar ci bëri di réer waaye ba jamono yi fi daan ñëw
daanaan siyaar daanaa def fu ma duggee ci Baye Cheikh siyaar Baye góor gi saa baxaw jeng moom itam ca mag ñi la woon waaye mag ñu baree fii lañ tëdd fii nag li nga fi doy na sëkk rek ci li lay xamal ne sëñ Tuubaa résultat ndam lim am mooy lim am moom rek ko am koo xam ne ñi ngay jur ak ñi ngay yar ñëpp yaa ngi leen uf sa kanam kenn manqué wu armée yi ngay dugg waat na ñi fi bokk ñëpp ñi fi tëdd ñëpp ñoo bokk benn pas-pas bokk yaakaar fii amul am rax fii kenn rek lañ jur muy sëñ Tuubaa fii fi ne lu mu bari ñi yaakaar sëñ Tuubaa rek fi tëdd genn buum rek waaw koo xam ne nag ñi nga jur ak ñi nga yar ñëpp kenn manqué wul te ñëpp daan dem di wër àddina bi am na ñooñu mënoon nañoo des Gabon mbaa ñu des Mali bu boobaa it faaw ñu dem fa boo jaajee jàngi ay Gabon sax dañ koy jàngi waaye koo xam ne ñi nga jur ak ñi nga yar xoolal ponkal yi toppoon sëñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor gu njëkk ga ba ci ñi mujjee jébbalu ci njëriñ ñëpp ngi tëdd fii xam nga ne fii nga xam ne doomi sëñ Tuubaa yi ku mel ne Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dëri bi ku mel ne Cheikh Mawla Lamine Bara Mbacke ñoom ngay romb door a dugg boo egsee fii sëñ Issa Diène gis nga fam ne nga xam ne tey jii képp ku bëgg a ñëw fi saam Cheikh sax nga guddee Cheikh Issa nga koy jaar dugg fii barab baa ngi mooy sunu maam nga xam ne ku ñu fa fanaanal boo xëyee mu jox la ndékkil àjjana mooy sunu bunt maa kii de mooy sunu bunt waaw bëgg gi mu bëggoon Cheikh Ibra xool lu nu ganaar bu ko masaan defa ca këram Falla raga Serap Fall ko yónnee kii ndànd la dëkk xam na li may wax dëkku sëñ Issa waaw kay ma kook léegi nag waaw sëñ Mandum Mbengue mii nga xam ne moom Cheikh Ibra bunte dox seen diggante waaw buntu bii féetee Saloum daanaka ci wetu penku sëñ Ahmadou Ndoumbe ngay te ñoom ñaar dañoo waxtaane woon ngir bokk kër keroog bi sëñ Mourou Binta Fall di yeesal barab bii la dem ci xalifaam wax ko mu ne ko waxtaane woon nañ ko ñoom ñaar Cheikh Ibra na ko muñul ba ca yeesalaat ba dañuy yeesalaat sëñ Mourou Binta doxalat buntu seen diggante ak yeesalu bàq waaw ma ko ñoo dendaat ñoom ñaar bàq yi nga xam ne niñ sësew fii sëñ Mourou Binta Cheikh Ibra Fall te kat jumtuwaay ya Cheikh Ibra doon liggéey ko ba wàccee ci daara sëñ Mourou Binta la ko jox nga xam ne mboolem mag ñu toppoon sëñ bi kenn ku ne am na loo jëflante woon ak moom Baye Cheikh mi ne da ci woon kennu Cheikh Ibra Fall moo tax ma wax léegi ne Cheikh Ibra tumpalu ko ñaag bu rëy la ko ñaagal te mboolem ci yoonu murid xam nañ loolu moo tax fii ñu ko def nii 1980 la fi jógee ñu denc ko fii keroog bañ koy denc fii guddi lañ ko denc bañ koy jëlee njaay ni ko indi Touba fii guddi lañ ko denc wax nañ ne sëñ Abdou Khadir ko taxaw fii doomi sëñ Touba ñu denc ko fii dégg naa ci doomam mu ne keroog la sëñ Abdou Khadir di wax ci làmmiñam naan ak maa rafet jot ci Cheikh Ndaw mi laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah addi ba Cheikh Ndaw léegi nag li ma ciy tënk rek mooy li ma koy tëjee rek mooy yaakaar ji ngeen am ba tax ngeen ñëw fi te xamoon ngeen ko ndax fi ne kii Baye Cheikh mi làmbatu indiwu fi nit ndax yow lu mu gàtt làq nga juróom benn fukki at juróom ñaar fukk ak juróom jeex na tàkk te waaw kii dama daa toog mu def ab devoir ma nekk ci ginnaaw ñu ko wëre ñu koy wër muy wër nii waaw xaw ma woon ne xaw booba ndax maa nga ne woon naka xaw ma woon ne sax silmaxa mooy wax booba man ginnaaw bi rek laa yëg ni silmaxa la am na doomam joo xam ne safoor la woon safooru Ablaye Ndaw tuddoon Ablaye Ndaw kookee dama daa tànn bu ñegg see ba ñegg see maa nga daal liggéey tribunal booba saa bu ne ci otoom laay dugg te kanam la may muy waxtaan ci ma doomi Baye Cheikh Ndaw la ma bëgg ko mu bëgg damaa tànn toujours otoom laay dugg waaw kooku moom xam léegi nag moo tax ma wax ne xam gi ngeen ko xamoon démb doon xam gi ngeen ko xamoon démb doon teewe ay jotaayam te yàlla dogal fu ngeen duggee ci arméeri Touba yi ñëw ba ci moom te moom danaan wax naan dañuy wax ne sàmb mënul kanawam man gannaaw waaye seen sàmb mi bokku ci moom gannaawam la gën a man ci kanamam te ñuy jëflante moom ci adduna bi yëpp di ko mu leen di wuy ci kenn xamuñu ko ndax moom li mu am ci Cheikh Ibra daa bëri Baye Mbaye kenn xam ni mooma ne Cheikh Ibra ko waxoon ca njaarim na ko Cheikh defal naa la dëkk bu jant bi tiim muy ab tool ci da ngay góob ba saa taxaw te du jeex foo duggee ci armée yi gis rang gi jëm ci barabam ndax xam nañ li newoon ci moom xam nañ ni mu feese woon del te Cheikh Ibra ko defal lépp gis nga kii kenn fekku ci maam Cheikh Ibra Fall Baye Cheikh Ibra ko defal lépp kenn fekku ci Cheikh Ibra Baye Cheikh Ibra ko yar Cheikh Ibra ko tarbiye Cheikh Ibra ko tarxiya Cheikh Ibra ko lewu tudde ko boppam muy premier turandoom ci kaw suuf premier turandoom ci kaw suuf moom la njëkk a gis ci turandoo woo xam ne ca Kasineer Ganjool la ko lewu tudde ko boppam
def ci moom lépp Baye Cheikh tàqaliw ko wut ak Cheikh Ibra Fall ba 1930 bi maam Cheikh ñëwee fi te ba mu ñëwee fi sax mag ñi nee nañ miin giñ miinoon Cheikh Ibra ak bëgg giñ ko bëggoon ak nekk giñ daan nekk ak moom tax na bu guddi ma saana jot dañuy jël seen i mbalaan dañuy ñëw tëdd fi ñene bu ñëwee fi ñu tëdd yeeg saam Cheikh fi la ñuy tëdd ci wetam sangu buñ xëyee ñi fëgg seen i mbalaan dem fii ci barab bi ndax miinoon nañ jëmmam ba mu ñu tàggal ko la leen fa jële mbir la kenn du ko wax ci rajo waaye lu la waay mën a wax mooy ku xamoon Cheikh Ibra dëgg-dëgg te taxawoon ak moom a ngi nii ku Cheikh Ibra mbaa yàlla woon xam nga mbaa yàlla mooy boyal ko topp ñu ko dara kii la ko yàlla def ku ne xam na ne lim daan wax ak nam daan defe ak nam daan saafara ndax waxin wi ci say nopp nam daan waxee bokk te ni muy jëfe de ko naqaree xam ay mbiram la ndax kilifa gu baax moo ma ne nam daa waxee bokk te ni muy jëfe waaye li seen borom doxañoon ci mbiram ba kàddu kum la wax mu saf la te neex la te mooy defar say mbir loola ci moom rek la ko yàlla def kon nag bu ngeen ñëwee am yaakaar ci moom ñëw ci bisub sëñ Fallu bii defal ngeen ko lu ko neex wax naa biig ci benn jotaay ci njabootu sëñ Fallu may waxtaan ne leen ñu bëri jàppoon nañ ne Baye Cheikh sëñ Fallu doon sëriñ ndax taxoo gi mu taxoo woon ak moom te Baye Cheikh Cheikh Ibra la yaakaaroon mu doon léppam waaye sëñ Fallu ko jëloon nag def ko boppam defal ko boppam àgg na ci masaani ñëw ko sëñ Fallu sëñ bi day génn otoom ci garage dugal oto Baye Cheikh pour mën koo yendaloo ci kër gi sunu bàyyi ñun ñii doomam la moo ñetteel doomam moonu nettali ba tey sëñ Baara Ndaw nanu ñëw nañ fii man ak sëñ Fallu Ndaw ak sëñ am di ñëw nañ sëñ Fallu ba tey muy yëy gura yàbbi ko duñu ko leer li ñuy tooñ naa ne seen bàyyi lu mu togg añ nga xam ne dafa miinante woo dafa xamoon Baye Cheikh ba noonu la meloon ci njabootam waaw kon nag coxeel googee mu amoon ci sëñ Fallu boole gi leen yàlla boole loon tey di bisu Kazu Rajab ngeen ñëw di topp si bii kon boole ngeen da ngeen a lare ngeen def de lare gi mooy ci sëñ Fallu ngeen ñëw jàll si ci Baye Cheikh da ngeen a lare waaw lii seen def mooy yàlla xam ne bi ma fi mujjee damaa ñëw di sàkku si moom kóllëre gu yàlla boole man ak sama diggante ak moom kon bu yàlla dogalee tey nga teew fi yow loolu damay bëgg ñu jàpp ko man ak yow alhamdulilah li ma la wax ni la sëñ Ablaye Diagne man waa Kaddu Diagne la Kaddu Diagne waaw xam naa ko sëñ Omar Diagne moo ngi fii xam naa waaw moo tax man na leen ponkal yëpp ngi fii xam naa Kaddu Diagne xam naa bëri jàmm Cissé xam naa pay xam naa ndatu fi doon ñëw nag kangaarloo fa lañ dëkk nun xam nga fo voilà bi ma fii ñëw nag damaa ñëw man kese maa fi ñëwoon bis boobu ma ñëw di ñaan yàlla mu booleel ma kóllëre ak sama diggante ak sëñ Baye Cheikh Ndaw ndax sama waaju dama daan ànd ak moom muy ñëw di siyaar si barab bi dikk ànd ak man ba fii mu toog ñaan li muy ñaan génn ñu doog a dem ci barab sëñ Omar kon tey bu yàlla dogalee ñu ñëw di ñaan fii nga fekkaan ñu fi dañuy firndeel ni kon kóllëre googu yàlla dogal na ko maa ngi taasoo barke ci moom ndax kii nee na waajuram Ablaye Diagne la tudd man mii Ablaye Diagne la yàlla waa ji moo ma féetli ku ñu wax Cheikh Samb moo ma fi andi ñu dëkk ndaan moom itam moo ma xamaleeg ñu baax ñëpp mooy sëñ Assane Salam ak ñu mel nii ñëpp te ba nga koo jëkka ca sa barab sëñ Cheikh Issa ma ne ko man de sama ñaan man de du ma tàggoo koo jëm-jëmam ñu ngi nii lu mu am nag jërëjëf jërëjëf macha allah sant nañ bu baax a baax sant nañ bu baax jërëjëf waaw kàddu yi rafet na lool wax dëgg yàlla ñu ko waxee moom daanaka bis bi moom day bis boo xam ne ngëneeli sa borom rek la ñu fi sa borom defal ndax ni ko sëñ Mamour waxee ku xamoon Baye Cheikh Ndaw ak sëñ Fallou bokk na rek ci tënk rek ñu ne su ma saana ñëw taalibe yi dañuy kontaan ndax bu Baye Cheikh Ndaw dugg see rek ñu xam ne danañ siyaar sëñ Fallou bu tëju ndax daana ñëw ñu ne sëriñ bi tëju na mu ne dinaa ko génne waaye nañu yaakaar ne na la ko Baye Cheikh Ndaw di génne moom day dem ca buntu ba ca faranteer ba di dóor loxoom naan ku bëgg Sëñ Tuubaa génnal balaa mooy daane rek sëñ Fallou génn mbooloo mi ñëw siyaar si man kay Baye Cheikh dogguma la sax waaye sëñ bii ci Mbàkke di joxe garabu ndoxu si tey te sant Amar sëñ Bay Amar suma jumul moo ma wax ne ma toog naa fi sëñ Fallou Baye Cheikh Ndaw ñëw suba teel nee na wax yu xoromu nee na sëñ Fallou ree nee na ba jaaxaan ci piliyaan ba mu ne waaw kay yéen ñi ci jotaay bi yëpp na ngeen ma neexal tey ndax sama borom moo ma xamal ci suba gi na ma ku gis ba ñëpp sëñ Fallou bi sa yaram aramal na sa war sëñ góor gi tegal ma ci na ma sant naa yàlla sant sa maam ndax moo tax keroog ma gis ba ñëpp sëñ Fallou alhamdulilah rabbil alamin kon loolu day firndeelaat sunum siyaar tey muy koo xam ne nag Cheikh Ibra la moom ndax Cheikh Ibra Fall moo ne ko dinaa la dimbali ndax dafa mënoon a toppandoo Cheikh Ibra ci ni muy waxee ni muy doxee Baye Cheikh daa yàgg xoromu ceg ndawam Cheikh Ibra ko baddil na waaw Cheikh Ibra nag képp koo saagaate ay aaju faju kon moom ci bayalug Cheikh Ibra Fall gi la dugg waxañ ne Cheikh Ibra daana ko teg cib dënnam dënn bi daan daane Cheikh Ibra daana ko daane kon moom daa doonu Cheikh Ibra Fall ci zahir ak ci baatin kon ñoo ngi sant bu baax kat Cheikh Ibra dënnam boobu du mën a wér de ndax su ko masaane diggal doom ja ñuy wax laala daf ko daan bàyyi
suba teel lay xëy si na ko mbaa dënn baa ngi tane maam Cheikh na ko dënn bi du tane doom dënn bi du mën a tane ndax dënn boo xam ci la yàlla denc ci sécurité góor yi du tane. kon yàlla nañu sama borom taas ca barkeem ya ci barke bis bu tedd bi waaw sant nañ bu baax a baax jërëjëf macha allah jërëjëf sëñ Ndaw man de li may wax fekk man waxaan ko fi woon dama leen wax ni yéen kiimaan bu gën a kiimaane Baye Cheikh Ndaw wàccagul ci diine l'islam kiimaan bu gën a kiimaane Baye Cheikh Ndaw suñu borom wàccagul ci kaw suuf wax naa ko fii avant ngay ñëw ne leen kii suñu borom da nga daan tàllal say loxo ñaan ci jàng lu la soob te mën naa am nga jot ci waaye Baye Cheikh Ndaw mii ni mu doon faj aaju jaam yi bukkut ak noona damaa wax ni yéen Sëñ Tuubaa dañoo yàkkamti waaye wëragunu bu doon téere ma ni kenn waru wën a aggun ci ubbi ca fekk gu rek dañ war a ne jëm ci Baye Cheikh Ndaw rek di wax kii maanaam Sëñ Tuubaa bu doon te ab téere kenn waru wën a tuddandi Sëñ Tuubaa nëgëni ci kii rek lan war a dem di ci waxtaan barke Cheikh Issa kii jëmm la joo nga xamante ne sii ni damaa bëggoon doomu aadama yi di def tawasulu ci moom te di ko defal ay lixlaas ak fuñ mën di nekk ndax jëmm la joo xam ne sawetaas addina ak bàllaaxira muy Baye Cheikh Ndaw yal nañ ko yàlla fayal te sàmmoon ak njabootam ci barke Sëñ Tuubaa barke maam Cheikh Ibra barke Cheikh Issa jërëjëf bisu tey bi moo tax may wax ci diggante Baye Cheikh Ndaw ak sëñ Cheikh Modou Fadal nga xam ne lépp moo ñu fi boole tey li ngeen di wax nii dogu na wér na te ñaan ngeen di ñaan nangu na ndax sëñ Fall da koo seede fii seede goo xam ne ñëpp dégg nañ dafa xëy suba dikk fekk ko ci biir mbooloo mi ne ko ah sëñ bi da tey damaa ñëwoon bëgg a taaxuraan nga awuma ndax boo bëggee fekk eggali jumaa ji damay taaxuraan ci biir mbooloo mi nga aw sëñ Fallu Mbàkke ci boppam moo ne ko Cheikh loo wax yàlla nangu na kon dafa mel ni dëgg googu lu nga doon leeral fii ci nangu ñaan gu nangu kii seede na ko ndax ku doon ni sëñ Fallu ak fi mu egg suñu borom te yaakaar naa ne ñu bari dañuy xamante ndax li kii di wax ni sëñ Mamour di wax ci sëñ Cheikh Ndaw waxtaane ko sax day mel ni dafa kiimaane ndax di waxtaane sa maam dafa xaw a doy waar waaye baaxe ji rek moo ci ëpp solo ci nit ki ndax koo xam ne da nga naan man ci xeexu Badar ba laa ñëwoon jamono di wane ba am pax ci ginnaaw daga mi seede na ko di wane pax ci ginnaaw ni fii lañ ma jamoon xeej ci xeexu Badar ba wax ne bis sàngam diw ak diw daa laa bokkoon nekk foofu te itam ak paj moo ci gën a gaaw ndax li ngay wax ni nungoo nañ ci kii sama baay mu ne am na ko fu mos a ñëw fekk mu war a dem laaji addiya bi muy génn ñun di benn waaye boo xam ne mi ngi dëkk Koungheul bi mu gaañoo yàggul bi mu egsee dañ ne ko sëñ Cheikh ñun dañ feen di malaat baayam ak yaayam ñoo ko ŋàbb waaye dañ ko wàccee ci oto ŋàbb ko tëral ko ci digg kër gi ba mu génnee lu woyof la sol lu mel ni as caay la sol teg ci seletment daan ne koy war a maa jàll ñu indil ko ab malaat ana malaat bi ñu ne mi ngi nii ñu ne ana bàyyi malaat bi mu ne maa ngi nii mu ne moom kat li ma leen di leeral mooy da ngeen may jox juróom-benn téeméer ngeen ma joxe juróom-benn téeméer malaat bi ma faj ñu ne ko Cheikh kay juróom-benn téeméer yomb na yëkkati juróom-benn téeméer teg ci loxo yi mu daal di jël ndox galaxndiku laa wax de def ci ndox mi ne ko jox leen malaat bi daal di naan malaat bi jóg taxaw mu leen da ngeen may dolliwaat ndax kii ñaan gi dafa sale transporteur lay doon mu ngi dëkkoon fii ci Koungheul bi mu gaañee yàggul kon nag kooku dafa mel ni li ko sëñ Tuubaa may ko kenn sëñ Mamour mi nag day sama rakk ju baax bëgg ngeen ñaan ko yàlla ndax man mii maay magam waaye liggéey bi muy liggéey sëñ Tuubaa Cheikh Rafal moom laa bëgg ñaan ko ci yàlla bu baax a baax xam sëñ Mamour ak Baye Cheikh wax nañ lépp waaye Baye Cheikh daal góor yàlla la te da di defarut maam Cheikh Ibrahima Fall la boo xamante ni si daal moom daal doy na kéemaan kéemum sëñ Tuubaa la ak maam Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ni si man damaa dimbali dëgg waaw man awuma sago ci moom xanaa di ko sant di sant njabootam gu tedd gi waaw loolu daal laa am lu ma ci doon toftal wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf أكرم بربك أفابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بري في الأنبياء